may daaneel nag ci lancer un appel ci ndaw ñi mooy li gën a am solo ci li ma tax a ñëw fii la jeunesse sénégalaise delloo si leen seen xel ànd ak li ñu wax yépp ci échec gu Macky Sall ñun mënuñu leen encourager ci jël géej gi loolu du solution jël géej gi du solution suñ leen ko waxee nag da ngeen naan ay moralisateur lañ dañu ñëw di ñu jox ay leçons déedéet gis ngeen fa ngeen di bëgg a dem ba tax ngeen di jël gaal gi di jël di ci dee ñooñu amul lenn luñ ñu ëppale ci koom-koom ëppale wuñ ñu or ëppale wuñ ñu fer ëppale wuñ ñu phosphate ëppale wuñ ñu zircon ëppale wuñ ñu jën ak géej ëppale wuñ ñu pétrole ëppale wuñ ñu gaz ñoo leen ko ëppale fopp ëppale wuñ ñu suuf su nangu ba nga xam ne loo fa sànni mu sax nañu toog ci réew mi liggéey réew mi nag du rek maa ngi xaal lu ma nguur gi di jox soo gisee ren ñu lancé modèle bu tudd vacances agricoles patriotiques ndaw ñu bëri uyuñu si dugg ci àll bi ndaw ñoo xam ne ñu ci bëri ci ñoom mosuñu woon bay dugg ci àll bi dem ut tool di bay te gis nañ ci njëriñ goo xam ne man bi ma duggee ci àll bi di visiter tool yi ñu bëri dañ ma ne bés ni ki tey la ñu décidé ñun dañuy yor suñuy tool bopp di bay parce que lii xamuñu ko woon xamuñu woon njëriñ gi ci ne kon gëm sa bopp balaa la dara di am balaa état di la defal wala waajur di la defal nga jóg dem defal sa bopp dem essayer su dee Dakar nga juddoo yoro fi mosoo xam feneen génnal nga ne xaaral ma dem xool Ziguinchor wala Mbour wala feneen peut-être su ma demee foofu dugg ci àll bi war naa mën a def dara réew moo xam ne 42% de la population a moins de 15 ans 62% de la population a moins de 25 ans loolu daf ñu waroon jox li ñuy wax dividende démographique mooy ndaw mooy tabax réew ndax réew kattan a koy tabax kattan googu ñu bur koo yóbbu jox ko tayle ko européen ñoom ñu koy jëriñoo pour defar seen réew ñun ñu sàggane suñu réew buñ ko nangu